xaaral damay solu. waa lan ngay def nii nag. gisoo ni damay solu damay seeti sama far Roger. moo doon yow damay ñibbi kër ga jàngi moo gën dégg nga. xoolal ma ndax kenn ñëwul. waaye yow du Roger lay seen ne ak benn jigéen. lan Roger am teen ma ñëw. fi ñu demoon léegi nii neex na de ah bég naa bu baax amoo morom. kan ngay Roger ñëwaat bàyyi ma waaye. xaaral Roger kii kan la. wuyul wax ko kan laa si yow. déglu ma li am suñu diggante du dara lu déggu naw si mooy ki ma bëgg kon nga baal ma xamee ko noonu dégg nga maa ngi baaluwaat. ay waay lan moo la dal lan la wax ba nga dellu si di jooy. Roger daf maa wor nee na jigéen bëre moo ko gënal man. Massa gis nga góor ñi kenn mënu leen wóolu ñoom ñëpp a yem. moo tax man ma jox sama dund Josie ba pare ma jublu ci sama jàng bés bu ne. Massa jàppal sama xarit ñu dem.